yàllaaw bil Mustafas sindidi yàllaahu wa bi xalilika fukkeelu xar baax gi ak juróom benn ci téereb Minahul Miskiya fil xawaarixil mbakkiya sëriñ Mouhamadou Lamine Diop radiyallahu taala anhu nee na bokk na ci xar baaxi sëriñ Touba dafa am bis boo xam ne mooy bis bi jiitu guddik àllarba gee ñu la doon nettali keroog sëriñ bi dafa yeex a julli si lool ci jàkka ji ba asamaan si tàmbalee leer jant bi di waaj a fenk waaye dañ koo xaar ba mu ñëw bi sëñ bi agsee ci jàkka ji moo jiite ñu daal di julli suba bim sëlmalee nag ci la ñu doon leeral li waral mu yeex agsi ci jàkka ji daal di nañu Muhammad ibnu Malik mooy ki taalif téereb Alfiya ibnu Malik bi moo fi ñëwoon ngir siyaar si ma te bi sëriñ bi di wax loolu booba fekk na Muhammad ibnu Malik moomu faatu na diir bu yàgg lu ëpp juróomi téeméeri at sëriñ Tuubaa ne leen bi ma laajee sama borom mbirum Muhammad ibnu Malik mii nag sunu borom damaa xamal ne ma moom de li tax mu ñëw siyaar si la mooy dafa gis aw bayit wu yéeme lool ci sa xaside yi muy bayit woo xam ne day bayit wu rafet lool te jot sëkk te ànd ak tawxiid gu mat sëkk te làmboo it maanaam laa ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam sëriñ Mat Lamin nee na bayit woowee nag mooy fi sëriñ Tuubaa di waxee naan xayru jamii al aalamiina ahmadu xaddamahu ala al baraaya samadu sëriñ bi nee na yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam bi ahmadu mi nga xam ne moo gën ci mboolem lu yàlla bind te yàllaa ko jiital teg ko ci kaw mboolem mbindeef yi sëriñ Tuubaa nee na dañ ne ko ibnu Malik nag bi mu gisee bayit woowu da koo yëngal lool ba mënatu koo muñ mënatu la téye boppam looloo waral tey ay tànkam mu siyaar si la sëriñ Mat Lamin nee na loolu nag mooy secret bi taxoon sëriñ Tuubaa di wax naan mallaktuhu sifatuhu tabliqa wa qaada lii munabbihan baliqa sëriñ bi nee na ñëw gi kilifa googu ñëw ci moom muy ibnu Malik ngir siyaar si ko dafa bokk ci xéewal yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko defal sëriñ Tuubaa ba sëriñ Tuubaa tagg ko ci jikkoom yu rafet yooyee sallallahu taala alayhi wa sallam وكمل كل ما ننهو ونقصد وابلنا كل ما نختار يلا